أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا الشيخ أحمد الخديم نفعنا الله ببركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi waa Tayssir TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen indil seen naafile guddik tey gii di ko jële ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu anhu bi ñuy wax qurratul ayni naafile gi tey nag ñeenti rakka la rakka bu ca ne nga jàng ca faatiya benn yoon alam nashrah ba saar wa jeex benn yoon qul huwallahu ahad ba saar wa jeex ñetti yoon kon ñaari sëlmal lay doon naafile gi tey ñeenti rakka la rakka bu ca ne faatiya benn yoon alam nasrah ba saar wa jeex benn yoon qul huwallahu ba saar wa jeex ñetti yoon sëriñ bi wax na ne loolu ku ko def mel na ne ko xaj junni yoon humra junni yoon dees na ko musal ci ak ñàkk dees na dolli wërsëgam te araf wu ci ne dees na ca bind ñaari malaaka yuy far ay ñaawteefam di bind aw yiwam di ko yëkkatil ay daraja ba bis ba di dellu si déwén te bu faatoo dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaad te dees na ko jéggal bàkkaaram yépp te dees na ko musal ci mettitu dee te faaw dana am ngërëmul yàlla te bu faatoo dees na ko ubbil ci bàmmeelam buntu àjjana mu di ca xéewu ba keroog bis penc ba wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.